Universel Vision. Universel Vision. Asalaamaaleykum leen di ziar leen jox seen yéenuwaay di rafetlu lii ngeen déplacé wu ñu fekk si ma ginnaaw ma jógee ci sang-sang yi ci di ñaan sama barke ñaari waajur yu tedd yi di ñaan tamit sama barke borom kër yaa xam ne moo ma jox autonomie ba tax may génn di dem di def politique de développement maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Yëmbal yëpp. waaw depuis 2007 maa ngi def développement ci législatif yi passé ci laa tàmbali di def politique li tax may def politique nag du dara du dul jàppale sama gox ndax ku ma xam-xam ma ci développement ak social jàppale loolu doo ko waral pour mën a kaasal samay ñoñ ñi nga xam ne tey ci man la ñu yaakaar pour mën a jàppale leen li wax ci ñoom ñu jox leen seen gëdd am mat sa loolu la war a may def politique. waaw 2 jours avant local yi tey fi ngeen ñëwee sax fi la baaxee parce que tey damay bëgg a ñaax waa Yëmbal Sud xamal leen ni tey ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax gis nañu mobilisation bi ñu def ci jàppale Benno Bokk Yaakaar di jàppale tamit ñi nga xam ne tey jii ñoom lañ fi samp ñu nekk ci liste ci législative yi muy ki ñuy wax Modou Mbène Diop mu nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku bëgg askanam daan def démb tey soo koy ñëw vraiment ñuy sawar di koy jàppale di jàppale tamit ministre Amadou Hott bi nga xam ne tey jii cadeau du ciel la mu suma borom defal indil ñu ko ci commune Yëmbal Sud ñu wax koo téye ak ñaari loxo xam ne tey jii bu ko neexoon dem lijjanti boppam feneen mais dafa ni doomu Yëmbal laa damay dellusiwaat Yëmbal xam kat méttitu Yëmbal ak lépp lu métti waa Yëmbal mu bokk ñu ko jeex tàkk boobu ba léegi tàyyiwul sonn tàyyiwul moo soxnaam vraiment ñu koy remercier bu baax a baax département Kër Massar nag lañu wax ñu jiital ci soxna su baax si muy Assome Diatta ministre du commerce di jiital ko teg ci suñu sœur Oulimata Ndoye teg ci suñu frère Cheikh Mbacké Ndiaye vraiment ñu am fierté lool am yaakaar nag ni nit ñi nag ñoom xool seen bët bu baax a baax xam fi ñuy teg seen tànk te xam ne tey jii département Kër Massar yi fi nekk son excellence desalatuñu dara ndax dafa jël département Kër Massar teg fi nit ñu digne ñu am fula ñu am caractère ñu bàyyi xel seeni gox mu teg leen ci liste législative yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun di responsable ndam li ñu ñoo ko bokk kenn ku ne da nga war a jàpp ne yow yaa nekk ci liste bi yow yaa war a dox yaa war a wax ba pare nag waa Yëmbal bi ñuy déglu bu baax xam naa nag dañoo juubam mais xam naa fu mu toll nii xëpp na seen bët bu baax a baax. waaw ni ñu koy waajale mooy fu mu toll nii dañu yaakaar ni pare nañu mais tey la door ndax tey ak suba moo ci des ak gannaaw suba comme que suba la war a tëj nag dañoo war a naam màcc ñuy dàll bu baax fa ñu jaaral ñu jaar fa fàttale ku ci am numéro téléphone yi nga xam ne ñu ngi nekk sa base de données nga woo leen waxtaan ak ñoom gën a rafraîchir seen mémoire vraiment te xam naa ni sax nag fàttewuñu ndax xam nañ ni dëgg moo njëkk moo mujj te séentu asamaan jot boo xam te ndax xam nañ nag Benno Bokk Yaakaar président Macky Sall li muy liggéey ñëpp teg nañ ci seen bët vraiment. waaw élection locale yi ku ni méttiwu la da ngay nax sa bopp parce que tey doomu aadama mënul di lay jàppale nga xam ni kat yoon bu baax baa ngi nii man dama am déception bu baax a baax ndax déception bi ma am mooy waa Yëmbal war na noo xam ni tey ki leen di jàppale ak ki leen di nax bokkul tey danoo war a xam ne suñu borom kat am na lu ñu defal mooy jël cadeau du ciel teg ko ci Sénégal ndax président de la République ku ko xam ci tekk ak tey ak liggéey ba muy liggéey bu rafet
ñu teel te nag yaakaar naa ne yàlla du fay mukk ay wax bàyyi jëf yàlla du fay wax mukk bàyyi jëf ndax suñu borom dafa xippi bëtam di xool di seetaan mais gis na lépp te nag yaakaar naa victoire nag war nañ koo am ci Yeumbeul Sud ndax ñu mën a changer dafa Yeumbeul bu bees ndax Yeumbeul dafa war a changer ku gis tey jii ndox mi amul ndox bu traîné ci benn gox fii ci benn quartier ndax Modou Mbène jóg na ministre Amadou Ba jóg na ñëpp jóg taxaw topp nawet bi dugg ci ndox mi di jéem a xittali ñi nga xam ne tey jii ci ñoom lañu yaakaar kon donc ki nga xam ne da lay dimbale da lay dooleel te bu mu mettee carte rek lañ leen ñaan kenn ku nekk sa carte boo xëy suba teel même bu tawee nga jéem a jóg dugg wut loo muuroo dem ci kat mbay ngàcce gi votel Modou Mbène Diop votel département Kër Massar vraiment loolu la nit ñi ñaan suñu borom da may ñu ndam te incha allah sax dina ñu may ndam ndax yaakaar naa waa Yeumbeul dañoo jóg effectivement nii la war a demee parce que tey mobilisation boobu am na ba tey mais kenn ku nekk dangaa toog ci sa base dafa am 6 zones kenn ku nekk dangaa toog ci sa zone di liggéey def porte à porte di waxtaan ak nit ñi di démonter nit ñi au lieu que ñu jël def benn mobilisation rek di def sonorisation maanaam ñun dañoo gis ni tey tekk moo waral lépp comme ni président di def boo nee tekk woon nañu moo tax ñu gisee def tekk rek def porte à porte waxtaan ak doomu aadama yi waxtaan ak waa Yeumbeul Sud nag xamal leen nag lii kat moo fi nekk ndax ñi ñu war a jàppale te di ministre Amadou Ba bu demee assemblée dugal budget mu am ñu ko ci dooleel défendre budget bi dañ ciy rafet bu fi El Hadj Modou Mbène nekkee bu fa Assome Diatta nekkee bu fi Cheikh Mbacké Ndiaye nekkee dañ gën a neex naam ñu ngi naan suppléant mais suppléant du dara ndax yaakaar naa El Hadj Moussa Ndiaye muy nekk député maire suppléant la woon te wàññiwul dara te nag jarul ñu koy politique nit ki dañuy am programme te ñun dañoo am programme ndax ku gis li fi Modou Mbène Diop def avant muy doon dara la fi commencé ndax kat yaakaar naa ne oto yóbbu ko assemblée xaas yóbbu ko assemblée parce que daf ko fekk ci moom mu yàgg koo def ci commune bi yàgg koo def ci doomu aadama yi di dimbali jigéen ñi dimbali góor ci jàkk yi ci jumaa yi monsieur le ministre ñaata jumaa la waaw man li may gën a wax rek mooy tey dafa jot ñun ñu nekk doomu Yeumbeul ñu xam ñun ñooy kan ñun yàgg nañ ci base bi ba tey nii maa ngi nekkoon ci financement des femmes ak jeunes yi ci microfinance muy Zahra Iyam Thiam doon ci dooleel ci mouvement bi ma bokk muy ANCAR ku nekk xam nga ni tey le 29 mai bii passé maa ngi doon def benn cérémonie ci jox xale yi seen attestation ak seen i projet boobu ba léegi maa ngi ci ba tey moo ci mujj maa ngi koy topp maa ngi waxtaan ak suñu président mi ngi topp dossier yi te incha allah du yàgg dara ñu jot la mu war a jot. may wax nag jeunes Yeumbeul waratunoo nangu ko leen nax waratunoo nangu kuy dox ci seen xel danoo war a xam yoon bu baax mi ñu tegu ci yoon bu baax bi mooy jàppale son excellence mu am majorité assemblée nationale ndax bu amul majorité assemblée nationale ñu may suñuy noonu li ñu bëgg mooy yàq Sénégal naam tey jii ñu ngi naan dund gi dafa cher mais boo leen xamoon li président Macky Sall di daj ci guerre Ukraine bi yaakaar naa ne Afrique ñun ñoo ci meilleur macha allah président mi ngi ci lépp mi ngi ci jàppale jeunes yi mi ngi ci jàppale doomu aadama yi mi ngi ci tali yi mi ngi ci lépp waaw dëkk kaw amatul kon boog dañoo war a jàppale son excellence mu gagné Sénégal war nga këpp am majorité assemblée nationale te loolu la ñuy ñaan ci barke sëñ Fall mi nga xam ne moom laa yaakaar maa ngi ko koy ñaan te
te yàlla na ko suñu borom def te sax da koy def ndax tey président bu am majorité nan lay liggéeyee te loolu kat la opposition bi bëgg di jël xelu nit ñi di nax nit ñi te ñoom xam na ni boo nee tekk wala yoon te séentu asamaan nit jot bu xante na ko dëgg yàlla ñoom na ni tekk rek def comme suñu président boobu yàlla bi di def macha allah yàlla dafay mukk wax bàyyi jëf sama léeg-léeg moom mooy rek dama bëgg waa Yëmbal xëy suba teel sangu ba set sol seeni yére dem voter Benno Bokk Yaakaar muy papier bu marron bi nga xam ni bopp fas bee ci nekk ak soxna Mimi Touré bi ci borom réew ji neex ji mu voter Modou Mbène Diop wax dëgg yàlla mu dem défendre ñu ci cadre bu ministre dugalee budget mu mun a défendre budget bi mook ñoom Assome Diatta suñu sœur ak ñoom Cheikh Mbacke Diagne wala ma tëddee xam naa ni daal macha allah xam naa ne waa Yëmbal dinañ def loolu maa ngi woo ñëpp maa ngi woo samay militants di leen remercier nag ndax boobu ba léegi tooguñu ñu ngi dem ñu ngi ànd ak ñun ba ay 2 heures du matin ba ay 3 heures du matin ba ci seen i kër ba ci seen i liggéey vraiment amuñu seen fay ñu ngi woo ñëpp daal ci développement wu Yëmbal di woo ñëpp ci développement wu Sénégal. Universel Vision. Universel Vision.